muy Eumeu Sène shooting yi génn nañu gis nañu Eumeu Sène kattan gi mu yor Franc tamit kattan gi ñu yor tey ñaar ba nga gisee ñaari mbëri tey mu bëgg nga def ma décortiquer ma ku nekk sa état physique ak musculaire bi nga gis si diggante Eumeu Sène ak Franc. dañoo méngoo ci shooting ndax ndeysaan Eumeu Sène bu mu futteeku mais Eumeu Sène daf may yéem man musuma gis ku mel ni moom. Franc tamit noonu ñoom ñaar seen shooting yëpp a rafet ñoom ñaar ñëpp dañoo nekk ci état amul kenn koy wax kii moo gën a baax état léegi ñii dañ naan Eumeu Sène ñii naan Franc moo tax ma ne combat bu doy wàcc nañ jëm le 3 waaye nag seulement ay mbokk Franc dinañ jël combat bu au sérieux xam ne Eumeu Sène bokk ci mbër yi nga xamante ni da ngay ñëw rek jàll ñu ko waxoon ñëpp nee na ne ma sa coona yëkkati nañ leen Sa Thiès ma ko waxoon ba ki Dembo Ndiaye rek di ngeen ko Eumeu Sène def moo tax Franc na tey de 30 secondes yooyu maa ngi koy wax encore une fois Eumeu Sène bokk ci Eumeu Sène am na kattan mën na bëre pànk na te du ragal te nag da ngeen bokk tànk bi ñuy taxawee bi ngeen taxawee Eumeu Sène tànk droite lay taxawee Franc tànk droite te Eumeu Sène saa boo yëndu ci kawam bu freiné saa bu sànni gauche day andi droite bi te loxo Eumeu Sène bi baaxul képp ku mës a dóor ak bu gis na bunt Franc na tey def ndànk xam na combat bi combat capital la ndax dafa topp Eumeu Sène fu ne nda ko maa la mën ba pare dafa tëkk waa Pikine ne képp ki nga xam ne moo ngi yeewoo Pikine amoo ci wan sens mënoo maa daan soq jóge dafa daan Ama Baldé ba ko Demba Ndiaye waa Pikine ñëpp génn Eumeu Sène nag yaa ca des Eumeu Sène nag joolaa la te nit ko am jom mooy Eumeu Sène moo tax ma ne Franc oh attention de lamb joo daal ku jum daanu du ma ne Franc da ko daan nag waaye nu mu yaakaare noonu lay yombee noo du yombee noonu te Eumeu Sène dafa dese ba pare dafa dese kattan ba tey te bis boo juumee ci biir bëre bi mu corrigé la waaw. Eumeu bu ñu xoolee moom mag Balla Gaye mais boo xoolee si plan physique ak plan musculaire Eumeu ci ko doole jeng fii kattan geng ci forme bon ci hygiène de vie Eumeu tey ban jàngat nañ ciy defal. waaw Eumeu Sène hygiène de vie mooy sport physique naturel Eumeu Sène li muy fréquenté kii dafa bari ay jamono ndax nee woon naa ne Eumeu Sène nag ba koy xam dugg si année 2000 Eumeu Sène maa ngi xam 1997 mës nañ daje géej fii ci géeju Mbatal mu ànd ak benn gars mu tudd maam Moussé Eumeu Sène lu ma koy xam na ko te dina xam ne doomu ndey maam Moussé jamono yooju dañuy toog ne moo dàq bëri Eumeu Sène moom la doon àndal géej fii ci Mbatal di ànd benn gars bu tudd 2 tonnes ndeysaan bañ fa jugee muy ànd ak ki nga xamante ni nag yaa ngi dégg bañ fa jugee nag muy ànd ak ki nga xamante ni mooy Balla Gaye numéro 2 Eumeu Sène day lekk normal day physique normal Eumeu Sène day féey di sangu ci ndox te ku ne xam ne buy féey yàlla da lay may kattan boo xamante ni bokk beneen kii. troisième bi Eumeu Sène du naan produit yu bon yooyu ay anabolisant du ko jël dina jël créatine nag parce que musculation dafa ànd ak loolu ak protéine légère moo tax Eumeu Sène boo xoolee hygiène de vie am dafa normal ba tey soo ko xoolee da nga yaakaar ne 25 ans la am te Eumeu Sène gudduñ toy ni normalement soo ko xoolee ay atam soo amul 50 ans jege na ko waaw Eumeu Sène loolu mooy hygiène de vie am entraînement normal ba pare Eumeu Sène même soo amul combat day entraînement xam nga ni su bëggee physique gëm boppam di récupérer mu nga dem am 70 ans te am hygiène de vie bu baax loolu moo dal Eumeu Sène waaw moo tax bu mel ni mu mel ba tey état de forme Franc da ngay dégg xale yi naa bu fekkee da ngaa yaakaar ne làmb ji doole kese lekkal làmb ji tey état de forme Franc tamit ñëwoon ñu si. Franc tamit macha allah Franc état am kenn du ko naatable naan dafa mel nii wala dafa mel naa lu dul baax na lu ma gis si état ñaari état de forme yëpp dafa baax waaye combat bi daal na Franc tee rek nappante Eumeu Sène ndànk-ndànk ba jàppante moom ci biir bëre yàlla mën na ko may ndam mais su ko bëggee forcer ne ko force doole mbaam saa bu ko defee rek mën na am na ko naqari te combat bi dama siy gis sax dóor mu daanu. waaw ndax ku ne pied droit lay teg. ko doon Moustapha nga koy wax dañuy jegante ku gën a gaaw loxo nag gën a ñeme. soo moytu koo koy am sens. ndax ku ci moyen ba sa loxo wàcc. bu tombee loxo droite waa ji ñëw. bu del si coups de mangeoire nga xam ne coup de sensible la. mën ngaa këpp
moo tax mu ne dóor mu daanu mun na am ci combat franc bi ak Eumeu Sène waaw ñaa waxtaan bi daal dinay neex yan kàddu nga ci dénk ak yan kàddu ngay tàggatoo waaw di kontaan rek si Ahmadou Bamba Thioune borom Jaxaay TV nga xam ne ni ku baax la nekk suma xay rek suma doomu ndey maa ngi koy gërëm di ko sant di sant rek waa Café ga soo ko déggee ñoom ñaala ndeysaan Malick ak ki nga xamante ni mooy ñoom ndey sama jigéen ya suma xay suma doomu ndey nga xamante ni ku baaxee ngi noonu ñu gën ko xamee ci mbay ñoo ñëpp maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay saa su ne di wax ne lu duuf si nag li da xaju si cin li lem neex na lool waaye kenn di ko diwoo te képp na bi del ba jaaxaan képp ku am ñaari junni yooyu maye xoolal ku la neex nga may ko waaye képp ku bëgg a dégg dëgg da nga ñëw si Ouniang Ndiaye mu wax lu leer nañ ba mel ni midi ndax loolu laa fi nekkal askan wi waaw fu ñu fa jógee nag di sant yàlla julli si yéen di sant sumay waajur di kontaan ci li nga ma laaj jërëjëf si Ahmadou Bamba Thioune